asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi nuyu naa ñëpp seen mbokk la professeur Abbas maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal suñu bopp. am na mbokk yu doon sàkku ñu faral di ñëw di waxtaane jur gi ba ci njanaaw yi sax ay mbokku éleveur lañ ay yarkat waaw ñu ne buñ sañoon daal ñu leen di baaxee xeetu waxtaan yu mel noonu ñu ñëw ci rek ci li ñu ci yàlla xamal mu néew mu bëri ñu séddoo koog ñoom kon tey ñu tàmbale ko ci ganaar. bu mu ne ganaar nag waxuma ganaaru yi ñuy tuddee élevage ak pondeuse yooyu taxuñ may wax ganaar yi may wax mooy ganaaru réew mi waaye ganaaru olof comme ni ko ñenn ñi di tuddee nga xam ne am na njëriñ danañ ko yor ndax ndawalam wala ay nenam wala yi nga xam ne rek na nga ci ganaar ci njëriñ gannaaw ndawal ga ak yooyu. am na yarkat yi nga xam ne dinañ yar xeeti njanaaw wala xeeti jur gi nga xam ne daanaka duñ mës a jëfandikoo seen ndawal ñoom la leen intéressé li yar waaw xanaa ñu jaay la ko yow nga jëfandikoo ko waaw boo ko laajee yarkat yi am na ñi nga xam ne yenn saa ñoom race yi nga xam ne yar bi rek moo leen ci neex ndeysaan ndax dafay doon passion ci ñoom lu tubaab di tuddee passion benn bëgg-bëgg buy nekk ci ñoom rek waaw kon nag ganaaru kër waaw ndax mooy tur yi sax dëggantaan ganaaru kër waaw olof nag moom daal dal xel moom la na ko boppam tuddee ko ganaaru olof waaye ba tey nangu nañu gën nañ wax ganaaru olof wala ganaaru kër. dañ ci gis yu am wirgo yu wute bu dee cuuj wi nag moom ba mu doon jamono jëm doon ne cuuj mënoo xam ndax ganaar gu weex la wala gu ñuul la ndax cuuj mën naa ñuul màgg am weneen wirgo cuuj mën naa am mandarga wu mboq couleur bu mboq jaune màgg weex nekk ganaar gu weex tàll fa nga mën a ràññee kon ganaar gi couleur am li ci ëpp mooy juróomi weer ba juróom benn weer waaye ci nga mën a doog nag ne ganaar gi moom ganaar gu weex la parce que feeñ na fës na wala ganaar gu ñuul la wala ganaar gu xonq la waaw muy ganaar muy seq mi wala tëng gi ganaar gu góor wala ganaar gu jigéen nee ni ganaar moom li ci ëpp day weex wala mu mel ni lu amee lu xaw a xàll tuuti lu xaw a beige waaw seq mi moom xam ngeen toujours mooy ëpp dayo waaw te moom mooy saral di sab waaw am na ci yi nga xam ne bu ñu amee fukki semaine ak juróom rek bañ juddoo mën nañoo tàmbalee sab waaye bu ñuy mat dëgg-dëgg nag mooy juróom benn weer waaw juróom benn weer waaw ganaar nag surtout seq mi moom dafa fier waaw dafa fier seq dafa fier dafa fonk boppam waaye dafa am la ñuy tuddee galanterie bokk waaw galanterie loolu dafa nekk ci ganaar dañuy wax ne sopp nañ ko ci góor gu nekk mu galan waaw galan nag góor gu ko def mooy góor gu mën a sàmm soxnaam waaw noonu la ganaar gu góor gi mënee sàmm bu jigéen seq mi noonu la mënee sàmm tëng gi waaw ci lu wér waaw bu dara lu safaane di jub si ñoom mu yëglu fexe ba yooyu daw ba pare moom daal moo fay mujjee bu dee sax li nga xam ne moom ñeme naa jàmmarloog moom dana jàmmarloog moom waaye dina protéger yu jigéen ñi bañ sori lool sax
loolu dafa nekk ci seq waaw ganaar nag am na xeeti xar baax yu am ci ñoom waaw ndax ganaar dafay firi leer moo tax kenn ku ne waroon nga góorgóorlu yare ganaar sa kër bu dee am nga fu yaatu waaw dañ naan ganaar noonu seytaane la waaw ba ci seen kilifa gi ñuy tuddee iblis ganaar noonam la waaw ku bëgg a mucc seytaane kon yaral ganaar waaw ndax dafa am li ganaar di def te loolu neexul iblis mooy yeete fajar waaw yeete njël kooku neexu ko moo tax ganaar noonu iblis la surtout nag ganaar gu góor gi seq gi waaw ndax ganaar moom mooy yëgle fajar gannaaw sab ya may sab waaw ganaar dafa am lu muy jàngale mooy li tubaab di tuddee ponctualité waaw jox cër waxtu respecter heure waaw ganaar daf koy jàngale waaye ganaar it dafay firi jugee ci lëndëm ñëw ci leer waaw maanaam yar ko sa kër rek jeexantal googu mën na dem ba yow nekk ci yow say mbir jafe woon rek ganaar ga mel ni moom lu la jëlee ci lëndëm jëmale la ci leer waaw ndax dafa bokk ci yi nga xam ne moom daf koy yëgle da koy annoncé waaw ganaar takkul montre waaye kenn gënu koo xam heure waaw te heure bi nga xam ne waxtu bi nga xam ne dañ koo calculer ci jant bi moom la gën a xam moo ko gën a xam ñi liggéey montre waaw moo tax bu niiseeg bu lëndëmeeg bu mu mën a doon moom dana xam heure sab te dana sab waaw dana sab leneen li ci toppit ganaar du faral di noppalu lu bëri dafay jàngale nit dafa war a sonn ngir dund moo tax foo ko fekk mi ngi wër di cof waaw waxoon naa leen ne noonu seytaane la ndax da leen a yeete dina sab te bu sabee boo ko déggee mën ngaa jug dem julli ji te loolu gën a lul seytaane moo tax ñuy bañ kuy moolu ganaar guy sab ndax mi ngi lay yee jëmale la ci santaane borom bi kon nag mu sab nga di ko moolu moom ëpp naa def waaw te dañuy wax ne sax ganaar nag bu sabee boo déggee ganaar sab tuddal yàlla te ñaan ko ndax nee ganaar fu mu sabee rek dafa seen malaaka waaw dafa gis malaaka ndax ñoom jur gi ak mala yi waxoon naa leen fi barki démb ne dinañ gis ñun lañ dul gis dinañ dégg ñun lañ dul dégg waaw loolu nag mbiru ganaar la waaw kon ganaar moom dina sab ngir yëg la ne fajar léegi mu jot kat waaw loolu bokk na ci li tax muy sab ganaar dina sab ngir wane boppam ngir yëglu waaw yeneen seq yi taxawal yëpp mu wan leen ne kaaf gi daal maa fi buur waaw kon ngir yëglu ngir wane boppam waaw waaye ganaar nag dina sab ngir charmer tëng ya moom seq bi dina sab ngir charmer tëng ya waaw ganaar yu jigéen yi waaw mel ni leen di yëgal ne maa ngi fi daal te mat naa góor waaw te it wér naa waaw ganaar yi dina sab bu soxlaa bu yittewoo bu jigéen ba bu yittewoo tëbu
ganaar it dina sab bu dee am na lu war a jub ci si ñoom luy jub ci si ñoom ngir faagaagal leen loolu dina tax ganaar sab waaw te dafa bokk ci tax ci sab bu muy sabit communication la xeetu waxtaan la bu muy def ak digganteeg yeneen ganaar yi kon loolu si mat naa bàyyi xel waaw bu dee wàllu bu jigéen bi dina nen bés bu nekk dina nen benn yoon li ci ëpp nen bés bu ne benn yoon ba mu am ñetti fan noppalu benn fan maanaam teg la ñetti fan nen ko ne ginaar gi dina noonu la teg la ñetti fan nen noppalu benn fan waaw wala mu def bés bu ne benn nen ba am juróom-ñaari fan noppalu ñaari fan ba keroog muy pare waaw nay ganaar yi di seqee nag tëbbu ganaar moom buñ ca tolloo rek bu ganaar bu jigéen nga waafee rek bu góor bu day ñëw ci kawam seeni yooyu nga xam ne ñoom la ñuy tuddee awra ci ñoom te mu warook awra yeneen xeetu mala yi nga xam ne daanaka xeetu nuux la bu yu nekk ci ñoom rek ñooy tase buñ tasee rek ndox may jigee ci ganaar ga muy seq ba jàll ci ganaar gu jigéen ga waaw seen waxtaan woowu du bëriwul lu muy romb sax benn minute ñu nopp ca waaw waaye bu ko defee xeetu wallax ñaane yi moom dañuy continuer seen yoon jàll bu ci jigéen bi waaw te mën nay jàll ci bi jigéen bi ñu def seen liggéey ci biir ba ñetti semaine waaw moo tax ganaar di xaw a bëri nen tuuti waaw ganaar nag moom bu jigéen gi bu demee ba am ñaari at rek boo seetloo dafay wàññi daanaka nen ya dootul bërit waaw day tàmbalee jëm mag waaw waaye ganaar bu góor gi moom mën na dem ba ñeenti at di mat góor bu baax waaw bu dee nenu ganaar nag wax ganaar wax nen ya nenu ganaar yan mooy njëriñ yi nenu ganaar la ko composé mooy tasaan mi mooy lu weex li ak pëdd bi mooy lu mboq li ak xottu nen wi waaw lu bari ferñeent la moom nenu ganaar ndax di nga ca fekk protéine bu doy fekk ca vitamine D vitamine E vitamine A B2 B5 B12 vitamine wala boog fer iode phosphore ak la ñuy tuddee choline waaw moo tax nen dañoo digle nit di ko jëfandikoo surtout nenu ganaar waaw li ci jiitu mooy day tax say bët wér waaw képp ku bëgg a yàgg ak say gët tawat yi jàpp gët nga mucc ci waaw bët yu desee leer rek bët yu lëndëm ak bémpeñ ak tawat bi ñuy tuddee cataracte den lekk nen waaw surtout lu mboq la nekk ci nen waaw mooy pëdd bi rek pëddu nen waaw kooku moom boo koy faral di jëfandikoo daanaka rek tawati gët yi moom dañ ciy mucc noonu la baaxee ci tawati xol yi moom nen waaw nen dafay neexal xel nenu ganaar moo tax may wax ndax mooy waxtaan wi tey baax na ci ñi nga xam ne dañoo manqué deret dafay dëgëral ay we day tax sa kawar du ruus bu dee yaa ngi faral di jëfandikoo nen day dooleel say yax ak say bëñ waaw waaye feebar yi nga xam ne ñooy feebari mag yu bari mën nga cee mucc ak li ñuy tuddee cholestérol ndax am na ñu jàpp ne nen dafay joxe cholestérol xanaa ñu togg ko toggin wu niin rek waaye nen wuñ baxal moom amul problème
am na xeetu toggin yi xam ne say wuteeg baxal bu dee niinul rek yàqul dara ndax nen la ca nekk du cholestérol bu bon waaye cholestérol bu baax la te yaram cholestérol bu bon bi la soxlawul waaye bu baax bi yaram da kaa soxla. leen li ci topp nag mooy ndawalu ganaar ko wax ganaar wax ndawal gi lu bari protéine la te bëriwul li ñuy tuddee calorie ndax calorie bu bëri dañ koy ragal ci nit ndax dafay mën a jur nit ki ay gàllankoor kon nag moom ndawalam bëriwul calorie te am na protéine waaw am na li ñuy tuddee acide gras am na li ñuy tuddee zinc ak fer ak vitamine B ak yeneen xeeti ferñeent yi ñuy tuddee oligo-élément yooyu yëpp da nga ko ca fekk waaw moo tax ndawalu ganaar ñu koy digle ci lu wér ndax di ko jëfandikoo dina dimbale ci anémie ñi ngi faral di manqué deret dafa baax ci ñoom waaw ganaaru kër yi moo tax may wax ak sa système immunitaire it ganaar da koy dooleel say soldaaru yaram boo koy jëfandikoo mën na leen dooleel ganaar dafay dooleel say cellule te kat cellules yooyu bu ñu wéree rek yow nga wér waaw ndax mën nga mucc ci yenn cancer yi dafay wéral sa deru yaram gis nga feebaru deru yaram yi del faral di jëfandikoo ganaaru kër yi ndawalam boo ci bëggee mucc waaw feebar yi ci teg deru yaram yi teg ay ak ay ërëg yi xasan ak deru yaram wu woob ak yooyu yëpp booy lekk ndawalu ganaaru kër yi da nga ci mucc dafay dooleel ay yax dafay aar say rein dafay dooleel sa deret te it dafa lay aar ci tawati xol yi buñ ko toggee toggin wu sell rek waaw la toggin wa baax rek te sell waaw fi ñuy daanalee mooy feebar yi nga xam ne mën na dal ganaar ndax comme que ay yarkat ñooñu laaj yu ñu am yiñ ci indi teg tuuti ndax bëri nañ ci feebar yi nga xam ne dañuy dal ganaar am na biñ ci tuddee maladie de Newcastle ñu gën koo xamee ci peste aviaire waaw ganaar gi day amee fièvre yaram wu tàng day dem ba yaram wa day manqué ndox day dem ba daanaka du sawarati lekk waaw waaye day mar gu jéggi dayoo waaw mënuma lim feebar yi dal ganaar yëpp dama ci marqué lu tuuti rek loolu bokk na ci nga xam ne sonal na ganaar yi am na jàngoro ñu tuddee maladie de Marek moom it dafay dal ganaar boobu defe naa ñi yar ganaar mën nañ koo ràññee ndax bu dalee ganaar ga dafay paralysé dafay laago waaw laago gi nag fa muy jàpp mooy tànk ya ak laaf ya waaw bu mën a faagaagal ganaar la am na ci nga xam ne dañuy jaaree foofu silmaxa duñ gis ñoom ganaar ya am na jàngoro ji ñu tuddee coryza moom it dafay dal ganaar bu leen daree ñuy waral ñuy noyyi gu métti waaw ganaar ga mel ni lu soj am yu rattax yu génne ci bakkan ba fi mën nga bakkanam bopp waaw ak ci ay gëtam waaw ganaar ga biir ba day daw te ganaar ga dafay jeex bët yi néew xeetu jàngoro yi nag yi ma ci jot a lim benn bu ne ci ñoom mën na faagaagal ganaar moo tax li ci ëpp solo mooy fegu lañ ciy fegoo nag mooy yow mi yar fexe la am li ñuy tuddee vinaigre de cidre mooy vinaigre pomme nga di ko def ci ndox mu ñuy naan nga faral leen koy jox buñ ko tàmmee rek aar na leen ci bu yàlla nattoo ñu yi dal leen loolu garab la ci waaw vinaigre pomme vinaigre de cidre boo koy def nag ci misaal benn kuddu vinaigre mën na dem ci 7 litre ndox ma ñuy naan waaw nga boole ko ndox ma nga def ko ci ndox ma kooku mën na leen ci dimbale bu baax a baax wala nga wut laaj fejar bu mu sew def ci ndox mu ñuy naan waaw wuti ci ay kéem bu laaj rek fejar ba mu sew rek def ci ndox mu ñuy naan boo ko defee it ñoom it mën na leen aar ci tawat yi nga xam ne mooy sonal ganaar yi te yaatu nañ dama ci jot lim yenn rek waaye bu fekkee tawat yi ci ñoom it mën na leen ko fajal kon nag ganaar a ngoog
leeral daal lañ ci mënoon joxe balaa ma tëj waxtaan bi ma fàttali mbokk yi may déglu man professeur Abbas garab gi nga xam ne maa ko liggéeyal sama bopp tuddee ko la roquette dama liggéey genn garab tuddee ko la roquette nag garabu góor la di dox ci wàllu néew kàttan loolu moo ko yëkkati góor ñi nga xam ne dañoo néew kàttan ci wàllu kër gi garab bi seen garab la waaw yemu ci nag ndax baax na ci seere ak ballonnement ak yaram wuy métti ak coono te gàncax rek lañ ko liggéey nag garab bi waaw gàncax kese raxum ci leen kon ñi ko yittewoo mën nañoo woote ci 77 786 65 19 77 786 65 19 ma yëgal nit ñi